ak Seydina Ali Cheikh Hadji Malick dafa wax ni fi yawmi isnayni qad kaana al-xuruuju kamaa kaana ad-duxuulu wal-istinzaa'u fiihi nubi li maanaam bésu altine la génn Makka bésu altine la dugg Madina bésu altine la jot ci nubuwa waaye ñu dolli ci ne bésu altine la juddu bésu altine la faatu mu dolli ci ne amu salaasati wal xamsiina ba'da fada bihi nafsuhu fil ghaari ku nekk xam na ne ba muy dugg ca xonto moom Seydina Abubakar ñëw fa duggoon te boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi am juróom fukki at ak ñett war ka nga xam ne jot na bakkanam moom jotal na ko bakkanam muy Seydina Abubakar ndax wax nañu ne pax moom Yonent bi wéeru woon jaan dafa làqu woon Seydina Abubakar jël tànkam bu sell ba tax ko ca pax ma ba jaan ja màtt ko li ko xamal Yonent bi rek mooy daf ko xool rek gis bët yi di taal mun naka la la mu ne ko jaan ma màtt yooyu yëpp pour défendre rek sang bi pour dala ba dal ci kaw kooku mandarga rek ci islam bi te wax na ne waxat ma sha xaafiyan wal baru yaxmiluhu jihaadahu daal yamshi fi xatal adami nee na moom di dox jëm Madina Yonent ci yenn wàll sax tànk nañ la daan doxe Seydina Abubakar tuugaw ko yëpp ngir yërmande ak cofeel te itam nag ñeenti figlaam yëpp daf daw bu Yonent bi doxee mu daw ci penkoom daw ci càmmoñam daw ci sowam daw ci ndeyjooram daw ci càmmoñam yëpp rek ragal noon di dal ci kawam bon nag mu ne Shaama buruuquhumaa summa masaami'ahum wala yara shamsa ramsan wa hiya fi tuhumi nee na saamoo séentu nañu buruuquhumaa seen melax yi ñoom ñaar Yonent bi ak Seydina Abubakar waaye dafa mel ni sax ñoom yéeféer yi dañu dox moo ku wane bu mu gis jant Joola du gis déedéet wanente ñu ne la jant Joola baa ngi doo ko gis te ñoom dafa meloon ni ñoom ci jant Joola mu ne ba tey wa aamirum sayyidi siddiqi ta'arrafahu li kay yu'ayyinuhumaa fi naajin xidami maana aamir Seydina Abubakar dafa toogoon seen kaw nga ñëw nga gën a wàññi wal maalu lil xaari Abdullahi xaamiluhu asmaa'u qul jaddaha xabat min al irani loolu moo di alal ji nga xam ne bàyyi Seydina Abubakar dencoon na ko Abdullahi mi nga xam ne sëtam la dafa jël alal ji ëmb ko